man aadaani waliyan faqad aadantuhu bil harb nee na yàlla nee na ku ma noonool ci sama gaañi ku ma noonool ci sama gaañi kenn di def ci ñoomi pexe man yàlla déclaré naa la guerre te loolu Chine doy na ci misaal su ma juumul ñetteelu aljuma ci ginnaaw bu dee am nañu fàttali tuuti bi ñu fi reyee chinois yi fii te ñu leen di masawu am na lu ma ci junjoon ne dëgg la ñu ngi leen di masawu de waaye ñoom it seen dëkk ba nañuy def jullit yi ñaaw na ay millions yi jullit ñu téye leen di leen dóor di leen lakk di leen toroxal di leen naanloo sàngara di leen lekkloo yàpp mbaam lépp lu bon ñi di leen ko def parce que nee nañu ñooñu ay jullit la ñu te waruñoo nekk jullit Chine tey ñu ngi nii ak seen virus bu bon boobu coronavirus kenn ci ñoom ñemeetul sax génn jàkkaarloog nit di wax waa France 24 def fa benn reportage boo xam ne bi ñu génnee ci tali bi picc sax naawatul ci tali bi ñëpp dugg seen kër yi gis nga ni ñu ragalee kenn génnatul koo ci gis ña ca génn ñi ngi takk masque kenn ñemewul génn parce que jàpp nga ne boo génnee virus bi dugg la nga dee lu ëpp 170 personnes deewagum na ci mënaguñu xam lii lan la Amérique tiit France tiit civil àddina réew yëpp tiit commencé di yónnee seeni nit ña fa amee nit ñëpp ñoo nga commencé di jëli seeni nit di ñëw di daw ci benn virus bu ndaw nga xam ne doole yàlla rek moo ko yor doole yàlla rek moo benn virus jaaxal àddina yëpp ku nekk di woolu sa njaboot ak di xoolaat say frontière Sénégal sax yi nga xoolaat aéroport bi commencé di détecté ñi fay wàcc mbaa duñ fa wàccaale dara benn virus la yàlla yónnee benn coronavirus mu bëgg leen a faagagal àddina yëpp nekkatul ci jàmm nanu jàmmal jaamu yàlla yi loolu la suñu borom di wax ni ku ko faagaagalal njabootam moom yàlla déclaré na la guerre Namrus nag yàlla yoo la ko déclaré woon guerre rey ko ci yoo moo tax ñiy def lii nañu arrêté li ñuy def